أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا محمد رسول الله. هنوي كالاتن دوك على جاي bo legui señ bi mu ne di sante yalla diko gëreum ka sal kilama ak julli ci yonente bi ka continuer na wala continuer suñu darsu bi wala da woro ndam suñu juroom bennel darsu tawatul tan amin konon do fukki fan ak juroom ñenente ci april 2021 tanalon bisu alhamé e altiné dakar sadar ci dakar jeuwaay geejeway ya camara ci keur yaaya camara quand tafsir ya suñu tafsir alquran bi ambeul forum mo bo xamantene mom lañuy def ci forum majlis forum imam bakaw majlis forum imam bakaw fofu na kan na solo sura taala di ko jotale ci olof kan na solo mo doma imam omar fofu jotale kat bi suma rak imam omar fofu na la ambe soro na soro bakara soro ben neka moy soratu bakara taw aya mo kema fula tallu ni sa banjam lu ko dalé ci ñaar téméré aya juroom fuk ak ñett fa sala mo imam bakaw fofu na sobe ko ndakali fo ki teki aya bi moy imam bakaw fofu na sobe ko ndakali fo sejo yalla zikko tilaka rasul wa kilamul min jetem yalla mu ngay wax ne mu ne yonente yoy muy tuddu nonu amen tor fo da xana man men tor manam yim tuddu ak ñiñ tuddu wul yeb fa dal na ba dox ngay dol tam ben dile de ñen ni dama la ne gënal ñenen ala ba de dol ka ci kaw ñenen ala aman da fon ka ñan mu ne yalla de emale wut niti de ben ba dama ka amra ne ne ka ñan mu ne ben ba dama woon na ko ne lutax tololo sa jam ni ak sa je ci ñen mu ne ko lol motax bo gëna pour ñu gëreem ma xam ki la molo wala molo dande mu ne ñi nga xamantene ñoy yonente ñum ño raw niti bay fu na la ñu dam way ñomi neen tammi rawante nañ lol na de ño dam borom xam xamé tammi rawante nañ wali yele ño dam wali yé tammi rawante nañ na fo yele ño dam borom alalé tammi rawante nañ molo ci yo ci yara ñu niti tammi sen as bi tammi opolante nañ man ci ala place lu bañu kan walu nguur ya tammi place yi dañ opolante moy sabar kana hasidé mu ne niti dal nañ muñ buñ am éñaan kana jiddu xarjo bul xéeb sa wërseuk kana wande dawlo kela bul xéx dawla jambur tabakaru solo kila molo mu ne yonente yoyu fa dalna ba do ngey dol samanté am ñen ni de defal na lan gënal ala ba den dolu kan kaw ñenen min hum man kila mo dolu beji amna ci ñen ño xamanteni ci yonente yi allah la ala no ka dem direct ñoñu yalla da fay wax ak ñom direct comme un kila brassel da sama ne ala diam comme yalla e yonente bi ci bopom bi mu yegge ci kaw wax na ak yalla direct israul mirajor moy israul bi mu rañane dem ci kaw annabillahi musa ne ala kadiam mok annabillahi musa tammi yalla da fay wax ak mom lolou beje ne ala man diam ñen ni de waxu ñok yalla de ak malaika la ci ka da fa yoni malaika rek ci ñom dole malaika na rek ci ñaan dan ñen ni mom malaika ñew na ci ñom ci lu neew dole tax ci araba ñen ni sen boss bari na kila mo na nabi mo mu ne yonente bi de yonente la wara fa ba dox mo ala do lof selen de yalla yekati na ñen dara ga den dara jo ci kaw dara ja be de dara jama ba wala kira ñom ñet ku ci gëna uppu dara ja moy yonente bi muhammad sallallahu alaihi wasallam wala makama war rebe koku makama mo gëna reey ci makama yonente bi nabla ibrahim ala ka teratu nabla ibrahim yalla def nako xaritam nabla idrisa ko tande mu jël nabla idrisa te mu yekati makama ba mo man kira tan waye amul kenn ku ci jot yonente bi de wa atena isan annabillahi isa sum yalla mune joxna annabillahi isa tamin ibn maryam dinke moy domi maryama atala modi e mento hokono ko muso moy ko xamene jigen bo xamene tuddu nagn ko ci alquran non da alama musuto mune suné ko lolu ah yalla tuddul jigen ci alquran de alquran no jira men na kamla mune alquran ci lak ñimu wacce arabo no moy arabi dugal xam musuto fo ñoñu de bugu ñu di tuddu jabar de ko la kilu ya wato ñom sen firange dafa ba are dugal musuto fo la diam ko ndé tuddu nak jigen ci sen wax sax ila musole ma dila wax ne ana sa jabar e ba male ana sa yaay
war musol ana sa sir amola tanal mune lol del sen bagn la de wana bilan arabe ko no fla arabe ko wana mota bi yalla di tuddu alquran ci arab et tanom men dayo lan fi moy li nga xamantene ñom sen bagn la yeb yalla dafa du moy lol yeb ala ka ko kilana fo la musol mune yalla daf de wax yonente waxal sa jabar yi ani du musol ak sa ije sa domi jigen ama ay sa tofa ma faron la way tuddu wul ay sa tuddul fatima ka fo la musa ba mako way daf de wana tam musa yaayam neena qur'an da raten mune qur'an bi ni la deme tabati da akhlaqa na la musa mune tabati da alaquna abi lahabi ak jabaram bay mato way tuddu ngo na manke maryama de su nekut maryama alayha salam alayha salam o da malato kok rek lañ tuddu turum mana na woto fota so gise ñu tuddu kok turum ay din ne soto manam da fa am ab dom annabi isa moy annabi isa roman fasor ah koko amul baye wala fasoro balya legi ñaka am baye ya dende alal legi gaay jël ko ñu wër ko ci yalla e ko ala ko atal e ko alal dem isa ñom ñu ne yalla domam la moy isa ya kaum lala manam giñ buñ ko def ah fansena mom yalla mu setal bokkum ak ata dende isa mune mom isa du domam do sa bi ne ata dende isa mune legi su fekenteene isa du domam mom fa kema wuro e amul ben goor bu ko jur sa men domo isa legi ki nga xamantene mo juru isa fo na kuma ko no ko ku ñew ci wax bi de lolay maryama to na lol mo indi turu maryam isa bin maryam maryama dem isa bin maryam moy domu maryam ale mol dara kaw ko jama ne yalla sakna ay nit ci ay kawte fi bari de dara nya jama manam si sakin yu bari mol mo folo nit ñi we kiñ jëk sak amam bo faaba la koku jogewul ci bay amam bo baba jogewul ci yaay wala mbemba adama moy mbemba adama atam molati mom nit la ke mawulu ya gor juru ko mawulu jigen juru ko adama ke dawal adama mom non la mel mo fulan jang ñaaral nit ki musu mawulu koku jigen juru ko de amam bo musu kono ko ben jigen jeleew ko ci biir abada ki wala bal way ci gor la joge wala na hawa moy na hawa adama karaklo bal adama faram bi kaw ko do mune bobu tammi benen kawte da dal ñaar saban jang mune ñettel sak bi kabo banu fa bal moy joge ko ci ndey ak bay wala adama jont moy doomu adama yeb ibara karafla ban ñu ngi joge ci ñaari bor banu fa ndey ak bay kenya nanu jang mune ñenentel yeb bi dunya meta mune aduna bi yag wala man soto lolu musta am afeto kilenda mu ñew daadi am ben yoon aduna soto ko te dotul am de bayewulu mune yaay jur la imam ba fabal ci joge wulo ci bay isa ci o misal won mune isa lañ def misal bu wala maryama bala manam dafa joge ci maryam amam ba fabal joge wul ci bay ya sembende alala ñu daadi koy wër ci yalla akon dinde mune lan dousma dom maryama dom mune domu maryama guna bi takande mune aduna bi ni la nekké di demé biitan mune tay tubabol ka dabar dabaro ke ne tubabi ñom seen pexé yi seen daato ci ay defar yu bari si solo fon manam ginaari sax ce ki lol bondi bala ina gis ñu genné ci ñom nen ke ya bo ke emosiya bo jigen am nen gor am nen ma ci yaata ke ni la ma machine bi ñew toj ko mu don benen gina xani mo fanala karola mune ci walu nit sami e ka dabar dabar dañ dé pexé ay pexé suñu do maniota ñu jël kele maniyo dañ ñen do taata ñu jël kele tamit bossam ya ke musu do ko ni def ko ci ben jigen biiram pour koku jur ko kew man la kew la fra don la mune gor gui dafa bugu dom ala musu la fra don te do jabaram tam bu gëna dom tombe ka kana kono ma ya la amana pour dadi recc pour bir docteur yi fu lola man yota docteur yi jël ñom ñaar sen mani ya musu do jo nga fay benen jigen fola bindan ndax sam bindan la ya la man yota kon ñu jël sab mani bi def ko ci biram ay ke jëw don musu su ko defé mom mu ëmb ko ara wonen ke me la fek koku teddul ak gor sa ko fola man yon koku sa mom ma du man yow oyena wolu koku ñew jur ay kereta mu ñew doon yow sa boss yow goor do amono tamala na la mu soto ñew kan wala tukki kat bi nekul ak jabaram ci ben beurep ye man yow kina ñu yonne man yow ye ñu do man yow da ki tam ñu jël man yow ka ka ko no ñu def ko ci biram fo xamne te ñew kan ba nga xamne suñ nekkalul suñ nekkul ben beurep dal dina soto ngeen gaay di mëna am do la docteur fudaro te mo ne sen docteur yi aga nañ bo aga ci lebul dinda dabaro moy ñu fexé pour am
ay do bo kira nyaaw nyaaw mune way lolou lum munti am nation fula la man yom mune ñaari nation dal sen man yu ani mela so ndere sa te duñu hanni tuluma bondi ko ndere sa ñomi neen sa gene wuñ ko ci sen biir odo ala da da la kretene kon sak yalla bi ni lan mel wa atena isa nga isa ibn maryam so mune joxna isa ibn maryam al bayinat nga dal jamaati wala joxna ko dalil yu woor yu bari annabi mo ka ko kela balam mune mom yonent la bo amne def kawte fi bari ka courant be kende def def faj febar yeb kafrol woren def de dundal ay new anabla isa mune anabla isa ala kawko siaka mom ci kawte fi mi bari ataka mo daraja mbat mom de nekon na ko am daraja ataka dawda ti loto mom fep fum nek ci bes ataka ke mo def lol fof yeb daf de don nit do mom muslimes ñane julit lañ do mom courant ton ñane febar lañ do mom namna ji ji de la ñane mom pour di dem rek di setané kawte and ne ba dala ndax so nege ci borom dene wulut di nga judo wono ka kaw ko man je eta kawte bi ngay gis ci esa enam no do ko doy mus o gis o jero do lo mune pour gis kawte bi ko mo fi anda lol day tax nit ñi bari ci mom anen dara ja bala wul tax mom isa ak dara ja bu bari mo jog nasara bu rol mune nasara yi ci mom la joge amanke djusol mom nekul djus djusol tanolo wandi mo barkama mune zofi de ñom sen baj la de pour ñu gis benen nit ku barke ko ñu ma fa ñu ne ki suñ ko reuy mo do defal dunya kenn sa tour dotul waxati sangi sa ba do non mune ñetti at rek awala ke annabi yo yakko lol la def ci annabi yo miya ko ba faala ñu ne dañ koy reuy alayhi assalam yalla yekati ko wa yadna nga sen bentu yalla yalla mune dolel na ko bi rusul ko sen ni sen wala manam si ruh bu sel bi an yo senat mom si bopam ruham sel na fa faro mu ñu ala to seno mune nuñ koy tek tam moy tour yalla bu sel wala ya fasar jibril la wala nga teke ko ne jibril la wala sala na dara ala mune su neexon yalla de maktat la la dina mol tan yakere la nit ñi duñu xéxante de même ba de kilam on ko ganaw bi nga xamantene yonenté ñew nañ même ba de anula musa na isa ko na ganaw anabla isa ak ye musa sen ñewin be awanda dina da dara ukke lola kam mune dafa melni aduna bi mom dañ ko sak ci xex de no wande mune su nekut lolu kitabul nada tere yi wacc ana anabi yom ak yonenté yi ñew mol ma ñana ci nit yi de war ñu won na xex mbando wala sha Allah ne ala lañu nonte nu wala su nekut won dogol yalla maktatul la jël molta kira lako nit ñi duñ xex de alayna muawiya aliw ak mawiya meme baadi xam ganaw lolu al falla ta ko ganaw kilifa yi biñ demé bo nopi kira ko la mune ganaw yonenté biñ demé bo nopi abubakar umar abubakar umar usman usman ñi al falla fa ko la ñaari kilifa yi sen biñ demé bo nopi mi fi mol dam mala na adna kele ñaari giiri juliti ño ñew xex alayna muawiya aliw ak mawiya sanjelo xex nañ juromi at mawiya le kene téméré jooni nit yul tallu ak juroom fukk dama la ñoo fam ñoom ñoomi neen luñu rayante jamono bi ke barama tole mu ne jamono bi yépp nek ñu am goom ke la la ci yaaka ndax xex bu bari ana lañ jël to ak ño xamantene dañu am ok la ci la ko lam baati mu ne lol nekkon na xex bu metti de mo ala na ali digënte mawiya ak ali ne ala la lañ nonte mu ne su nekkul won dogal yalla wol fana rek la ñoon tamit duñ xex de wala sa ala ne ala lañ nonte mu ne su nekkul dogal yalla ak tata la dina mol tak kere la nit ñi duñ xex ñu baari annabi mo ko la ganaw yonente yi meme baadi ma tuma ko la ganaw bi nga xamantene ya adu hana da mo lu kan ñewal na len nit yi al bayna ta dalil ko yow lay dalil yi woor ki da bon len ko tere ak xam xam bu leer walakin bari mo ne waye ikhtalafu mo len ñoo walé nit ñi de juwo nañ de ne annabi mo na mo ne su yonente yi ñewé sonna sonna ah kuy nongu mu nongu balana balana kuy bañ mu bañ ere ñoo kan ñom ñu ngi neko ere ñoo nen na ñi ngay sagante ke la ko wul mo ne bu bo ba xex day jox famen huma ndol be ko mo ne way amna ci ñom ñen amna wul sonna ñoo ñi de gem nañ famen huma ndol be ko way amna ci ñom ñen kafara wul kafira ñom na dañ bañ wul wala ci la wul mo ne lol moy yekati xex bi e bebe ñoo kan ñom ñep ñi ngi nek ben ka ko fa ñoo ñaar ñi wax ben wax ci ben place e ka comment fa ñola alala ñi wax yenen wax ci ku ne ci sa yalla ñabi ñola ñi ngay gisante mën dinañ xex wala ci lawul mu ne lu mo yekati xex ba ne dem monsieur mort wa su ne ñom ñep julit lañ dina ko te kene bu bo ba xexu dina du lan du tax ñu xex ne bem kafiro su fekke ñom ñep yeefal lañ dina ko te kene mbiru dina du tax ñu xex fana ki mo ko ne ko xana mu don de mbiru jigen ak mbiru xali wala ken ko na na wala yefu pak ak yenen mbir wala sha Allah na da ale mune su nehon yalla ñun do ñun la ñun fulan wala ale la kelo ta no mawiya ya dogal bi ñaarel bi mo nekk aliw ak mawiya mak tatal wal fana ta kelo ñun tamit duñ xex de
ولكن الله بار الله ولا ندخ يالا دي يفول ما كفون موم دا فاي ديف مير يريد من ديادا لو خامتنا موم داف كو نيه رك كيران معاويه بشير موني يونت موغي توك اك معاويه سيدنا علي بن عاكا سيدنا علي دي نييو كيلا كايو يونت بي نكو نندي لا فدارا منكو ندخ بوغ ما عليو اكا نا كان با منكو لومو بوغي عليو كيلا كا لوم بنا سير منكو تي بيس دينا جوت ني نبي كيلا باكر ياك عليو مي دي نين خي خي بو ميت مو جما دو فالا دي نيتي بري دي نين فادي بلا فو ماوي بيم كو واخي ماوي اكا دنيا دا على الله ماوي نكو نومو ناندوغول يالا با نيو دا نيول نا كان واي كي ني كوما بوغلا دي وانا علي لا نين باي بالو كنا نا واي سو فك ني يالا دا فا دوغال لو خامتني فار نا نونغو لول نون ñu na raké raké ñu alew ak maawiya xex bu ñew def wara ta be mu ne xex bobu reena de ci lo sababu mu ne sababu xex bobu Seydna Ousmane Seydna Ousmane arabo lo kono a ci bir arabi sahabo lo kono ci sahaba yi family teba mom family bi dafa reey torop xero janjanda manam ci giir bu reey la joge mom mom ané wulul nit ku ne Ousmane amna ak yow relation mom moy manam mor ñepp tammi ay nitam lañu bi len khalifa sirata moy bi waxtu khalifa ya joté ci mom may momon no ngi mom kep ko xamantene tand na la e Ousmane kaba don la gata Ousmane mom ay mbokam régler def ci place commandant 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 bu ne safa badon ñu ne koku mbokam la imam mo imam imam safa badon ñu ne mbokam la wa ko traité mu ne mbir bi non la deme Ousmane ko la ba Ousmane mom mu jentalam commandant do bondi ministre mu dadi genné ben commandant ci ministère Amour bon As wala bira bondi commandant ya la Égypte ja bim ko genné commandant ya ci Égypte fi Abdoulaye ibn Abi Sar ayo keje mu jël Abdoulaye ibn Sar mu yobu koku fofu wala badi ya soudara Ousmane koku mbokaya bi mo gëna jégué Ousmane fitna wul dawal mu ne fitna bi fofu la jogé Amour bun As Kamfar Amour bun As mu dadi mer mu nan ya bon de place lutax ñu gënné ko ci place ara Omar bun Khattab ya keji fek Omar bun Khattab moko fa def ba Ousmane na khalifa way ci khalifa ya Ousmane da fa len dirot mu dadi changer men keji kim fa def nak soudara da ba boku de jege na ko torop ci mboko obe ki la secrétaire wala ko boku bokon na ci secrétaire yonenté bi quran al kadji wa do na moy bi alquran bi don wacc safir la ñom ñiko daan bind mo ta nan demone nañ bo ñeneen fukki nit telephone nañu bebe ji ñeneen te khalifa yeb ñu fa sayna bakano omar sayna abubakar usman ak omar ak aliou yeb orbe boko ñom ñep ñu ngi boku ci mo awiya fana bako mawiya ta mu ngi boku ci kutab yoy ñi abdallah fana bako abdallah ci ni ta mu ngi ci bi manana be safero la mu ne musona nek di binda suratul mu'minuna manam suratul mu'minuna ala adama dama dañaw nakala yalla sakke doomu adama yalla netali lolou kila la ayo karam yalla yonente bi nek di netali lolou xaba karanka mu nek di ko jang adaba safero mom mu ng koy binda ada kila saba mom gemignam dadi ndiek yonente bi comme on est jiblat moy nam fuñuy wacce kaddu bi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin fa tabarakallahu ahsanul khaliqin benen kila ba daña fofu bi yonente bi nekke di netali nakala yalla sakke doomu adama ala modu da kono kono ñaan yalla numu sakke doomu adama ci bir ndeyam ah taba lolu kawteef la de ak fa tabarakallahu ahsanul khaliqin mom bindakat bi mu ne fa tabarakallahu ahsanul khaliqin kila ka saf yonente bi nako bindal lolu gongom bo la fon mu ne ko lolu sax la bëgona wax fa ajira wala mu ne non la wacce Seydna Omar la kuma jama mune amuna wax yu bari ci Seydna Omar akafa ane ala la kuma ko be def de tombe ak waxu yalla mu karamal lolu karamala karama ke dañ ñu doy mune ki tammi amna karama ala kuma na ala ta ben manam waxam mu tombe ak waxu yalla setan du ndal mom nak setan du ngi ak ñu de toña mune ah wax bi du deug de ala la kuma mune li du waxu yalla ki la ka ñiral mune yonent ak de xala andante ñu ñiral mune te mom dafa xalaat li rek ak wala mune mom yonent mune kam na ko toñal ñing kay kum ñe yéfere lu ñuy wax dëgg la ci yonenté bi daf dé xalaat li rek abadal mom nak mu daade badal amour ci mu daade mort afarate mu daade bew atafira mu daade yéfer né bañ ay kalafa légui mu sand bindé kay ñu place bi ba mu né place bi bu réy bi abadal kon mu joggé fa afara dama mu daade ñibi makka la da jawlu ka mu dem bokku ci noni kakila ti ñaka pour ñew nak di nono yonenté bi diko yaa ak tutaji mom fofu la nek kakila da da kayela bo yonente bi demone nak pour ubi maka fato mo moy fakko maka bi ako mo kana kira mune bu ken xex fi de ne makankol meke mune wa maka suñ len xexu bal mo sababe
ji waye ñetti nit ñu ngi fa isul fa ñoñu dañ leena wara ray ah bi amé dina maka bi mi dugg maka comment tu es la bon kon mu ne ku def ci sa bir neek manki la ci xexulo defa ke do de ngi sembe da ka me ka sa ka ba dem nak nga dem wëru ci kaaba bi ete ma koku tam duñ ko la men dina abou sofiane nak so kon kep ko xamne dem na dugg ci keuru abou sofiane paleto ci pale bi ete ma ñu ne ken do la la ba ko ñu mo sa bo mu ne way ñetti nit yi amna leetu la kaaba bala ñu ngeen leen fekkon sa ci kaaba defa japp leen ngeen ray leen dobe ji amna ko xamne ko borta koku dafa daw dobe ji amna ko xamne kaaba la ñu faane fi mu ne kaaba ci bopam ye ser bu ñul bo sa ci dawal mom ci bobu la dem langam ke dende kaaba mu ne da fay wëru kaaba bi yo basanya jaw fa kaaba bala mu ne koku nit dañ ko ray comme ñu rayé unku ci maraj abe kaaba bala ñame mu ne lu mu nekké ci kaaba ya nañ kaaba bu ñu dañ ko jël ñu sand ko xej fa yo lo fa mara kaaba bo mom deretam sax laal kaaba way ki la ko xanna be kaaba la ndax yonente bi neena su wëru won kaaba sa neena ñu modo ki ni nak ada kila ko fek yonente bi neena ne moy bambu moko ma mu ne su nit wero ci ganaw nit rek kanat mu ne recc nga ota de bambu ousmane ko mu ne koku dafa dem daw mu dem wero ji ci ousmane kabina tobe ko mu ne dafa ñew pour tour pour kanafa pour buñ ko ray ada kila to fa la fek yonente bi waxna turum ci siñu ñu wara ray ousmane a bambu ousmane bot ko anafro kila mo aga ci yonente bi aka ñi ye ka san mu ne ko ki de dafa wero ci man kabe tobe ko dafa ñew pour tour kira madam yonente bi faale ko ta fon fon mu wax wax abike jall du len de sontu bira mera bam yag bismillah mu ne ko bismillah ablo de kila mu jox loxo ya yonente bi jeblo ko takda mu dade besal jebolo anantu ko ak tubam kira ka ko mana na alma yafa mu yonente bi nala ki luta reyu len ko kay ko nga fa mi ne ko ah ngane ñu ray ko an nga je kaba suñ ko jise sa ci kaba ko ba ne me ka sa mola way da nga wax ne su nit ki dade wero nit ngana ma refa koku buñ ko rey ko fu lo benda mu ne ñaari mbir yoy ño dajje ci fon be ken te yow sa bop yaangi ci ako ba bi na ngam so ja ci ñaar saba mu ne way bima dumo yo ñetti yoon han war man sen kilano so bu leg yeen amu len signal ne ki dañ ko wara rey ka ben na re ye ñaam magni ñu ne ko su fekkante na dag ñu rafal sa bot wala action yeen ko mo fi wala nga def action bo xamantene ñom dinañ xam na dañ ko wara rey ako na bi ko kalamante ay mu ne yonante du de façon lu bonne rafa bayr mune non lañ formé reyam ousmane la sabo fa bayr koku ousmane motax koku reyñu ko ba wala sabo ousmane na dafa waye lu koku tammi motax boñ rey alama sa yalla dafa raglu de ousmane na sa ni na fa mune ousmane kim tax koku ñu ñak ko rey adula ko ousmane fa mom mo nek nak sababu ousmane pour mudé on ousmane ma khalifa na bobu ousmane nekut khalifa de kela ko la bakkar kala ji ya ganaw yi al yonente bi abubakar nek ko omar kala ji omar nek ko ousmane rek ousmane ñew nak khalifa abubakar khalifa moy ci khalifa abubakar bi ben kira bele bi yonente bi gaño bo nopi madina ko wa madina e barata ñom dañ tit filanda ñu ragal ko kila mu dako ken ñu ne ah ñun dañ ñu yonente bi teen bu rafet bi abadan kala ko ak ñun choona buñ defal yonente bi na badan ñaar ah su joge suñu kanam mo do na rañ ñaaram ko kenen ñew jite ñu fi ñen no man da dem ba fekente na ñu no koku dego wuñu na kata folo be tiñaar ah suñu jëf ju baax bu ñëkk bi dal dina yaa odo president bon kon kon ñun nañ fexé president joge suñu odo kila ma baale bobu yonente bi sax suula ngun bani sakki folé da bani sakki ñu dem def ben réunion bu mag man sa to mo ñu dem pour tandam makan kat ji amul ben wa makka bu man madina al faldo wa madina rek ki sen kilifa yi do tam bité la am kenn ku len rombu ay tam nitu la mu fekk la ñuy def réunion am makan kat mu gisul ben wa makka abota jiss mu joge fa ana da makan ko lu ñene mu dem wër wa makka yi wadu mo sama ke da mool fi wuta bobu dejj bi amna ni ñangi tit hakilo be ti la heli yeb jahaso fo abakar do abakar rek la xel ana madina la be hakilo la tit wa madina liñ doon def ni yeb sen xel mo jahaso ak bu bakkar be ma e be khalifa mu ne bu bakkar ne gaay ñu ngay tand khalifa de kar kana si mu ne dew bu mu tok fo waato bi ci waato bu ñeuk bi wala sonna mu ne lolu mo gende bala fi dafa kaba waye su deme bo tok ma sa dunda nguur ya duggu ko ay wule
pour mu jog muneko lolou def de neum fitna ak alfurane jeng muneko gawla ngeen aga ci beureup bi Ousmane Abubakar ki defé mun Abubakar ni lam joggé auto mo lu jeng jant bobu nit ñi jog nañ ay Omar je mu gis Omar bungara ah Omar bunul khata yow bu Omar mu japp ci loxam ana Abu Ubaida mu gis tammi Abu Ubaida general roñ general Abu Ubaida Amir bin Jarrah Amr bin Jarrah dur mo fu sabo ñom ñett yi ñu dem yama dina tan mi ton ñu fekk Madina ñu ngay tand ko mu na ko ci mu na la lu fi nekk ko mbake kan dama ñu ne ah ñu dañ doon tand ngir ñun rek ci lan dañ ragal de baratu ñu dañ tiit ko fo nga khalifa to ñu ne fo ñu gawante ñu tand khalifa and ne am mbon kon ndax su fekkante ne khalifa bi jogewul ci ñun ak ra do mu ñew doon kenen no man na be koku su fekkante ñun dego wu ñoo koku na inna katwa kila jeemantal biñ defal yonente bi fitna kandat ñam fitna mu na ñew yaaxa lolu wa nang ko nga fantom motax ñu ne nañ gawante ñu tand suñu bop Abubakar ko Abubakar nelen ko ma ci mune musiba bu reuy mo daanu de kila la fam yonente bi deewam bi akola mune ganaawam jijaaka mune yeengatu bu reuy moy am ala nga kootu karakina mune nañ baay mbir mi ci ben bor ci jaaju banko mune hijaaji do reew mu hijaaj pirin depi sanju lu jama ay junne at yu bari quraish ka ma wa quraish ñoko de yore kila fam quraish mune te yonente bi ci bopam wa quraish la nem kila far yonente bi su gaño nam marara bu mo yela man ñu daal di jël ñu olbati nguur ya bi quraish ma ban ko mar wa quraish ñew ñu yore rew mi mune lolu fitna bu reey lay do la de quraish mune ñu jox wa quraish ak Omar mu quraish ko mune Omar wa quraish la ane Abu Ubaida am general mu Abu Ubaida jara ku mom tammi wa quraish la ay bebu lo bu len di ten mo mu yekati la ñom ñep sen loxo abe tema ñom mu ngi nek sen digel ko ndale mom mo tolo ñul fu ko ne ñaar nit yi ni ku ngeen tand ci ñom ala ke ya ya mom goor yaam bi mat nako ala be def te baxayam mat nako abu banko sama dina mu na yobu rew mi ala nga ala kana bon di ku mu ne buñ ko genné ci wa quraish madina ton madina yep nangu ko do nga jire mi ne kon ñu gis ñu def ñu tand ak ken Omar ibn Khattab Omar ibn al-Khattab dal di yekati loxo Abubakar ko ente ñu na tombo munela man kila la tombo di do muné ci kaw tande yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko benen kila bi na madina ja muné yonente bi ñu dem madina fi Abubakar na muné Abubakar la tande de saybe ya to ci walu saybe ya dadul ko mom lañ tuddu dama mo to fu muné tuddu ñu kenn ko mo saybo ko na ko yow yaay sahaba Abubakar ludul Abubakar benen kila sa sa bi yonente bi tammi febaré lo ko fu la ñaari semaine ñala ba korsa jamado ta mu jentel bi dafa amudu won pour muna dem ci jaka ji jamade Abubakar mom Abubakar la jox juma ji ala ko be di wala leppam di Abubakar la ko to aya to lolé mune dafa melni yalla yonenté bi tande na Abubakar bo nopi leral momentum be nañu mune yonenté bi kim jital suñu kanam ñen tim dal la bon ci fukel fan yi mujjé yi nem ki la fa ci yonenté bi gaño kanaw bon de ñato ko kay buñ ko génné suñu kanam ki la fo la ñen tom mune yonenté bi ci bopam mo tande ala ato nor mune nañ ko baye ci bila marta jamol bi mu yoré suñu juma amata di no kon mo mo yore diina bi ko place bi mu ne kon place bi yeb ya di atam mom lañ ko jox ala atu mu ne nañ ko ko jox bu do na da ko ni la ñepp d'accordé ko ma lay tej bobu aliou neeku fa ousmane tej ousmane neeku fa mo ma fi aje kenn bari wu fa akan ko ñun doro wa maka ñi rek Abubakar khalifa Abubakar mom khalifa ya mi ni la joge sanjuf la kan wo ñaari at juroom ben wer benen ki la beleta bi yonente bi gaño be mo sita ñepp badalu ara kira rafa waro fek yonente bim dem gayu sanji la bon moy ati muju yi ko be ko do ciar ba mune ñu toob ci lu es bari na o toob ko do jama mune toobe ni yu bes yi ko be do na re ne kila la sanga be ñom dañ ñew tombe gañu yonente ne kila si do ada bash ak tammi yonente bi ci bopam atam dafa neew torop am na bi on tambi la mune yonente yi passé sanji la ci ñan ne junne at sanji ci ma yam jama ñan ne temer at yi bari baraka dan dal la tawor waay pour mc juroom ben fukki attaque ñett ko ñu dal avion ñu ne ya ki mom duy ab yonent aussi da ya fi mo ne gaaw de bi mol de ba di non ni ñepp ne nak bay nañ diina bi amaka makka lulul wa makka ana madina ak madina sarko asia mo ne sarko asia ba dal sa re do moy amna ci boru geejgi amna ben reew dunya be mursid mo ne aduna bi yepp dal di bañ diina bi le jaji banko be mursid jaji yepp dal di ngoy diina bi raki mursid raki ngoy diina bi siria mursid siria ngoy diina bi yaman mursid yaman ngoy diina bi misra mursid misra tammi ngoy diina bi mo fi mo ka be mursid nit ku ñul nit ku way ñepp dal di ngoy diina bi makka madina do madina makka ak madina rek do lu beje ñen ni ñung si ko to mursid ñom ñu ne ñom duñ
moy dina bi ne ba djago waye genné asaka ñom dootuñ ko genné abakar na tan ñun bekkere abubakar ñew xex ñi ñep ki la lay sanji tan kilo moy fukki at yi nga xamantene lool la yonenté bi xex abubakar mo bekkere abubakar xex ñoy ñep kébe mo de dina mu délo len ci dina bi abala na la fa moy mu ray ñi nga xamantene bañ kat lañ mo tan kon mu ne bo ñep daade m abubakar man na abubakar tammi ñe yagut mi la wina fa na bi mi ñew pour ga dé sara courant manam si febar bim deewon ko nga omar tombo mune tandana omar ñu faara suma gañu xalfi omar ngeen jël omar ngeen def ko khalifa ya man na so mune amul ben wax buñ mujjé def omar khalifa omar ñoo la jëlé nek khalifa sanji tan ñu fulu ngay fukki atak ñaar dina fi dina la mu daadi jël dina bi duwel ko ci bëreub aduna bi yépp banko jaama yul tan ñu fulu mune fukki junné ak ñaar juma la omar samp ay wala lo lool la samp sama sama jaama bi mune at bu né da fay samp junné juma ka kafir sa do ko pour mu daadi ubi deku yefer ka kafir bangote mu daadi ubi rew yefer ka jaamo la mu def jox lan ay juma mu ne fukki jun ak ana senegal jam mu ne senegal fi sax omar la ki la fa omar mom yonentem mu hit atlantis bi say bo lo ra moy geej bi ni mu ne sahaba ay ñew nañ bo tim ko omar fa mu ne asa ñu ray omar jifi ñoo ray omar al yahudi ñoo ray omar mu mi julli suba morotu yana da borom jaas paaka ñew mu jël paaka bi mu def ci posine Omar tupantu mu ne mu jam jam Omar ya juram ben jam balo be rek no Omar yaramam yep toke o jaral ku lol man mu ne pour faj lol nonu ka ko no fa pour genné toke ci yaramam kabul akhbar ñu mu ne kabul akhbar bi wala hadul ba men tu bi da mu ne ki nga xamantene mom yahud la mu ñew tu ak Omar ya kana fa mu ne Omar burul de ak Omar ko na alehu de kiraboro mune Omar suñu téré yahudi ene ma saké do la mulu yow da nga nuro ben bour ki do na sobe ya si djub ak tammi ni yola iswaro suñ la waxé koku iswaram alehu de kiraboro mune si téré yahudi e kanem membe na mulu mine ki muy ñew nuru ki la mantolo kon ci xétu muhammadi ala khalifa do si kenn ci khalifa dama Omar bon kadabo ki ñi wax ne moy Omar bunul khatab e kono la mulu ñune ya kokay nuru do ñu la mulu te ya koko nuru de wo saya na do kan mune koku bidde ñewé ci mom a dool be doyale mo fekk dooma mi ñu ngi tuti ak ala ko dafa wax yalla ne nga men dal lima commencé am am fuda agu de même fa da bi tay suma dewe doon ta fran suma doomi duñ ko mëna agalé ci yo kaf mune yokal suma fan mune mu yok fukki fan fukki atak ñaar ñena do la kaf mom lañ mujjé yok ci atam ci yo do ci atam ala do ko tam mu continuer ligéyam ak Omar fana mune Omar yow tamé ni fana fo alé yow tamé so waxé lolou yalla abé ci yo kaf yalla dina ko def ci yo kaf nga yok sa fan yo tendé la do nga continuer sa ligé do ba sanji tawro no sa ba mu nekk juroom ben fukk ak manam fofu la atu yenente bi Abubakar atam fofu la am Omar fana ci yodan Omar tammi atam fofu la am ade ban na ci jolo fek ñu tigé haji lu ndo bi la re ci jolo ben bis mu ngi teud ci haj bi wodo minna manam gudi ci minna adama mom kenn ak wala ko mune yalla ne fabudo mune ko reyma de ando dina be tamisi te aduna bi yef nek nañ julle nako moy atul bota min do su waxe niti fu ngeen joge wala ka dina adula ñom fiñi wax ci aduna bi bonna wata na def fofu lañ joge ñu ñew ci aj bi Omar le dina be ma te Omar mo yilef aduna bi yef ko ñom mo be kole ala pour dego bi dina jafé fu ta ñoma taram be kole ala pour tammi agasi agalante da fay jafé ka dama falo ni ndax ñom gilem ak mbami lañ daan doxé ci ñaaru ci senegal ja mu ne yaaxu yaaxu mu na nek senegal fi president la ñaan na bola te president bi mo wara genné lo ata bono la joona du ko mu na genné ci tel ba da ci war so ndax du am xibar bi ak ko du no mu ne en bo wakanda tinya mune lolu ragal na pul lolu yaako mo lo tinya Omar men man mune nit ñi yaaxu ñi nga xamantene Omar mo len yelef dama ko fudal lolu mune bala muy aga fo madam mune mom na em ayo fo hijilla mune waxon na lolu ci bo place aaj bi ana da ya fa mu ñew ci kër ga rek gaay rek ana posena otul dandam balu mune mok posene bi nak dund na ci ay waxtu yu neew mo lo kana ñeneen ka nit ñi dañuy ñew di ko laaj jumaa do kay khalifa kan moy nek khalifa bi aka ata mol marala kendo mune mom du jita nit ñi mu ngi dundu mom bimu dewe tamit mu yore len akone faral sa di mune len suma de ngeen xol
khalifa ku nek khalifa bi ba fa naka mo lu ñu nga kilan ki mu ne way da fay xol nit ñi ben ben ndax ko la ya me juma ba ganaw man kan kan ndax ko la juma mu ne da fay lacc ak suma fa joge kan mo wara ñew mo Ousmane Aliou bobu Ousmane ak Aliou bo lel te ñom khalifa ya bi ci sen digënta la nek ba mo be ko Ousmane way ñu bari dañ wax na Ousmane ci ka ko ñoko way ku nek nak suñ koy wax day fekka kenen ki neku fa mo be ko Ousmane ñom ñep ne Ousmane ci ka ko ñoko duñ ko da wax ci ben beureup bra man na atama atama ko Ousmane mom de waxut Ousmane da na nañ ñi nga way kum laaj be ko Ousmane ñep dañuy wax na Ousmane dum bi la fa ra mom bim gaño akata mo tambien dira mune mom du jital nit de par mo mo tambe ge mune way fukki nit ñu fa mubashirina bil janna mubashirina bil janna sabe kafoko sabe isen isen mbotay bi yolle rek alfa kaf mune ñoñu lañ def gi mbotay kilifa sahaba yi ma sa tombon may pour tande pour tande khalifa yi wono at la fa ko mo worol mune bim gaño boba juro ben nit rek ño dess ci xal nit yoy akoy nem fa mu ne len suma gaño ñamo woro ya ci juroom ben nit yi ñom nañ tan khalifa ako indi ma betaje mu ne suma dom dina fa nek abdullah ibn omar abdullah ibn omar ba da kan tal alam waye mom daf de garde bunda ato bi am la mom du de wax de atala mira fa la te du faaw def xalat atul mo woro ci mo do yeen juroom ben nit yi ngeen tan na Ousmane boko no Ousmane ci la nek aliou ci la boko abdurrahman bin auf ci la boko saad boko saad bin waqas ci la boko saay bi len Omar Fara bi Omar gaño mo woro metin juroom ben nit yi daal di jox mo bonna ci juroom Madina be faay fekka nit ñi joge nañ Hajj Madina mu ngi fess del ak nit daawda be mo be Madina mo nit beureup bu ne nitam mu ngi Madina ñu mo woro mu ne juroom ben nit yi ko nga ki len to bom ñu ne ñu tan kenn mu doon khalifa ñen do ko nta kañan kenn ki ne man doyal na do ko kañan kenen ki ne doyal na do ko kañan kenen ki ne doyal na adra mo sama mu ñoo dess ñetti nit Seydna Ousmane Seydna Ousmane ana Ali ak Aliou ana Abdurrahman bin Auf ak Abdurrahman bin Auf wala ma fon kañ ñom ñoo waxul ne doyal nañ Abdurrahman fana kon kañ Abdurrahman tamit ne man tamit doyal na Abdurrahman mo fulal mu dess ñaari nit Ousmane ak Aliou Ousmane ak Aliou wala ma fon kañ ñoo de ken waxul ne doyal na bari ko yo momo ke ati sont waye ñom ñu ne ke kep kuñ ko def dal mom nongu nañ Aliou ko ne Ousmane tamit Aliou ne suñ jitalé Ousmane mom dina nongu Ousmane ko ne Aliou tamit Ousmane tamit ne suñ jitalé Aliou mom tamit dina ba mom ma fon kañ waye ken waxul ne doyal na mi di wona ñum mo fulo mu ne ci ño bi ñaar nit mbir bi ci sen digene Ousmane ak Aliou Ousmane ak Aliou bi lo da jane ñom ñep ñu taxaw ni ci bërepp bi ñe men tambe kuñ jital rek abason man dina nangu ñe Ousmane tambe suñ jitalé Ousmane abason dina nangu ni ma tambe soko jitalul abason nangu na Aliou fana Aliou tamé ba dang kañan way doyal na ñom mo fulo ñom ñaar ken waxu ko mitoon kete réunion bi ni la démé ko nga mitoon ko ñu né nañu famo réunion bi sa Abdourahman ni Abdourahman bi sa yoro ke kiyaman mom lañ def kiyaman bi lé lañu mo woro ñom juroom benn yi bé kam benn ñom ñepp d'accord Abdourahman Abdourahman ñu mo fulo légui ñaar ñi né men tombo ko ci tand ñu nongu na men do ya abula de kenen su baye de abula men bu kim ko bayal wa di won ñu joxal ko kenen do ma abula bi kenn baye né dé men tombo ko tand su boba nongu nañ ak sa yalla na jangal Abdourahman na légui nañ dem nañ tassaro jamen tassaro bala ñetti fan saaji mu xol bion mu ne ñu tass nañ khalifa man na ken demut ak khalifa ko do mo fote mbir bi nekk ci digënte ñaar nit Abdourahman ko Abdourahman ne ci hijra mo ci rañaw mu ne haj kat yi nuñu bari bari ko fa ne robe ko fa noori yeb amo babbe mu ne ci nit yi bax yeb na be kilen kilen lota mom tok na ak ñom ñep par ben ben ko lokom ci secret ko be mbul ten ah mbir bi ni la téré ci suñu de Ousmane ak Aliou Ousmane ak Aliou wala be mbul ñom de ñam ñaar lañu ande sa té juma la fo yow kan nga tand ci ñaar ñi adi Ousmane ah ñane na jox ko Ousmane adi Ousmane ñi di wax na jox ko Ousmane ak ko mo lu ma fo ño ñaar mu ne nit yi biñ koy wax nak ken fekkewul duna be ko Ousmane mu ne aduna bi yep ne Ousmane nga mel ni ñu ka ñoko mu ne ñim ñima laacce sen ganaw abe wode da Ousmane ñom ñepp Ousmane lañu watel yoonte sa ko ban bi ñettel fan bi jeexé suba ci suba ko duna be ko mo be sina suba mi ne na ñepp dem julli ji suba bi be kale botom tay dinañ tan khalifa mo be Abdourahman mu ne wax kaddu bi Abdourahman moko an suba wado ci da mu ne waxtu suba jot bi wada no ci da biñ nodde bo nopi ala jo ala ki la ki mu daldi yonne ga tan ñi mo mo ne damal nga ol ma ñaar nit fo nga ben jamar ngeen wax la ne ñu dajé ci juma ji rek khalifa tamba dinañ tan khalifa ñam mo fulo ñaar nit yi akay nga fulo juma ya mu ne ko ci ma ñëkke ci kan ki la
kum kim yoni ni mu nako ma ndieke ci kan ak ay flo ko me meya mu nako ci ko munte ndieke rek te mo flo ko ma damal nga olé ñom ñaar na ben sama ñu ah ñu dajé ci juma bi flo do ousmane koku ci ousmane la ndieke de afa ousmane eté bi mu waxé ousmane ni abdourahman ko al mo flo ben suba abdourahman mu ne yeen ñaar ngeen dajé ci juma ay khalifa to man mu ne dina tand khalifa ousmane kay ka koy flo juma ousmane nako ci mu ne nga ndieke ci kan ak nga ñi nanga wala mu ne ko ah laaj na ko lol ba ko nga men na flo way def na ma flo da na ma fuma ndieke rek ba flo rek way si yow la ndieke dara alu fana mu dem ci alu tammi ak abdourahman ko alu flo ak abdourahman mu ne yeen ñaar ngeen dajé ci juma ji rek da ko tombo mu dina tand khalifa alu ka ko flo juma alu nako mu ne nga ndieke ci kan ak nga ñu nga wala mu ne ko laaj na ko lol de ba ko ne flo do way daf nako fo ndieke rek ben da jama ni daal di dajé ci juma ji bëre suba sax biñ jullé ba nopi ak yal da minbar mu ek ci minbar bi ay ñu mo flo lon mu daal di taxawal ñom ñaar ako mu ne lenn da ko la rata mune suñu bir ni la tere Omar kontol mo woro Omar mune ñun juroom ben nit ñu nekk daal ku ko nekk rek mo lay mentom nit yi kuñ tand mo sabab be kaya bu la ñett nit yi yeb neenañ ñom bay nañ do tantul mo sabab mu dess ñun ñett def na ko nga bu man tammi mané bay na do tañu mo fu mu dess yi ñom ñaar sama bu la ñor ñom bayalante wuñ de su ko ne men men kera ñom ku nekk nak mu ne ku ko nekk rek ñom nongu na alay ko na Ousmane kera alay ne su ko Ousmane nekké abessona mom dina ko nongu Ousmane ko ne alay kera Ousmane ne su ko alay nekké abessona dina ko nongu ba mom abla way ken bayalul ko kenen akoko mu ne len ne ñent lu sabo ah ñetti fani nga be ñi nin ka laaj na ñepp amanga doña ko ñeneen yi fekke wuñ ko momo ma madina ja mu ne kep ku nek ci madina fi ñom ñep laaj na le bi gan dante moy waye duma de wax kenn kar ya kar la tom dama diiw diiw la tand ma mu ne wax waye be la tom no be da waye ñom de sen tand ñom ñep neenañ Ousmane ma fa doñal mu ne biñ koy wax kenn waxut ko sama kanam mo de ko Ousmane mu ne alew ne ñep neenañ Ousmane aga Ousmane mo de ko te mu ne Ousmane ñep neenañ yow Abdourahman ko te mu ne man Abdourahman tammi man yow Ousmane bu lo wulen mu yekati loxo Ousmane bi mu ne ki moy khalifa yonante bi sallallahu alaihi wasallam mo de jebul ñep ñep jebulu ci Ousmane be bayaton ñom ñep def bay atu bi alew bu la daano alew top ko mom tammi bay president bay president bi mu ne mu don non premier ministre Ousmane baluta legi Ousmane ñeu dundu a be ka ñam mu def lepp nu mu waré ak yow la ba mom si mu jëntel atam badal dal badal nit ñi bañ ñu bañ afrika ja fi afrika fi misra misra ta ko be ak commandant do bondi surtout bimu génné commandant bobu amour bun as amour bun as a falen do la muy ëlbeuti ko kenen ma mom ko yëngatu bi commencé Ousmane ke ba do mino Ousmane magat na amanti len mom jubut wol ka do am lu ngi affaire yi def de jaxaso ci mom ak fatam fa mom def kabado def de xol xetam yi rek ala da bon nañ dem ñu gene ko mo wi lu fula ñi ajurun ñaari jooni nit kafun kafun ñoo ñu dajalante ina da Ousmane ñu daal di ñew ci Ousmane ci jiwaro ci wal boru aj bi mo da def ñoo ñu dem aj makka ay makka madina la kidi madina mu ngi wete ya madina de mu tax ñu japp madina yeb gona da man ñu ne li tax ñu ñew Ousmane ay risane Ousmane na risane mu baye place bi ba bon bi dañ koy gene sa de teje bobu sahaba amu fa sa de din teje sa sa be ndaw yi nekkuñ fa fo sa be din teje mu na bob ben sa bobu ndaw rek Seyna Abakar moy Seyna Abubakar adima domam Muhammad Muhammad koku mo fa nek gënëw da ci jëla biñuy dem aji ci la bande soxman bi yonenté bi bimu gaño ci at moluk fi dakara ci nit ñi dañu genn pour dem aji Abakar mo sawlu Abakar jabaram wosin ak la den jël mu doon dombu goor atala Muhammad mu tuddé ko yonenté bi commandant mom be misra mu ne commandant bi nek misra do ta do wala ko ci koku lañ nekkal dañu fitna wul da bi fitna bi joge abulandi ñoo duggal ko ci fitna bo frana da madina mom tay mu ñoo ci madina mo wilu flo fi mu ne ñaari jooni mu and ak ñom jaama muta ñu dal di wër juma bi pale muta ñu japp pale bi Ousmane muta ñu japp Ousmane ñu ne Ousmane du genn ado kuma la du wax ade mo salen du jul e jite ken e jamo mut ñu japp juma bi do la ka kudu ñom ñode def khutba do la ka kudu ñom ñode wax fo mo wi lu ful ñaari jooni nit ka be fo ñom ñep ñu wax Ousmane ma di wax lu ne ci Ousmane kanen diko saga Omar ibn Omar bon Abdullah ibn Omar obeji bobu Abdullah ibn Omar mung fa Omar da hiyo bo koku tammi demul haj ana Abu Hurayra ñu ak ñom Abu Hurayra yeb ben do Omar Ousmane ñu dal di dajé ci Ousmane ko pour ci lon ñu ne ko pour ñu xex ak bo mo man ci ajan mu ne fi nit bari wu fi de ñu sa ñu ker la balé mu ne xexati mag ñoo ñew de ko ndo ci dal mu ne tay sen app bi dafa bari ko ko mo ke mo rol be madina mu ne boba ci goor ñi
ñi juroom ben témèr nit rek mo nekk fa mo wilu fulana ñi ñom ñaari jooni nit ñoo ñew nan ni kéré mu ne su ngeen xex ak ñi jina madinati ah mu na ñoo ñew ya xama dina ñu man na mo kam ñi de ñewalu ñu kenn ku ma doro man Ousmane rek lañ ma lañ ñewal man rek lañ ñewal e ko nga fi rambal ñu ne na baye togo bi mu ne duma baye togo bi de ala ko roman dum na mu ne yalla tubay bi ma jox ak mbuba bi mu ne duma ko simmi dara ne mec ñom luñ mujjé ñew def def fi rambal dina nongulu ni ay dalé lolu fo mu ne suñ waxé sen dalil Ousmane mana lay ñing Ousmane so lutax nga def li Abou Bakar yaaje mu ne Abakar def nako Omar yaaje Omar def nako motax ma def ko kan boy da ci la man jox mu ne té li amul ben daanu ko ma dina alfa ci kacha mu ne ñom nañ waxtana kilifa madina alu sey na ngeen ñibi waato de kassay mu ne dañ de ñibi yeen sa dañ de delu ci waat ko mo fi gando mu ne pour gatal wax bi na rabba wa karakam na Ousmane ñu ñew daanu ci kaw Ousmane bo baax ñu ne dañ koy ray Ousmane be sunde Ousmane mu ngi wor ki la fi bon yonente bi gentuloko aka bi bi na tonté la mu ne ko tay de da ngay ñew dogu ci fi ala ko Ousmane mo sey defu ron mu ne ne Ousmane pour mu don shahad bi ki la ko mu ne yonente bi daf ko de waade lundo rara uhud mu ne gaay demone nañ uhud Hamza ñu fa daal ñom Hamza fuñ déwé ci doj boobu ci la sal da Congo yonenté bi ex ci doj bi Congo ma man mu né doj bi yëngatu ci la sama tuwa ka yonenté bi daadi dëgg doj bi aka oskun Uhud mu né ko oskun Uhud Uhud tenku mu né ko Uhud emal ki la bekk mu né ko yonenté bi mo nekk sa kaw Abubakar sel Abubakar e Congo ma man mu né doj bi yëngatu ci la sama tuwa ka yonenté bi jël tankam dëgg ko mu né ko emal ki la bekk mu né ko yonenté mo nekk sa kaw ana la sahaba ak sahabam Abubakar Omar seleda Omar tammi e Congo ma man mu doj bi yëngatu ki la ka tenku yonenté bi né ko emal a sama tuwa ka mu jël tankam ci sa kaw ki la bekk mu né ko yonenté mo nekk sa kaw ana la sahaba ak ñaaru sahab ak sahabam ana la sédé furo Omar ak sahada new sahada bi muy Omar Ousmane fanase Ousmane tammi e Congo ma man doj bi yëngatu ki la sama tuwa yonenté bi tek ko tankam ak ayé tengu mu né ko emal ki la bekk mu né yonenté mu sa kaw ana la sahaba mu né ak sahaba ana sédé furo ak ñaari sédé newu sahada ñoo nekk ci way beek la ci def mo ne ñom ñaar ñi nekk nañ ko ye def fa ñom ñep dañ leena ray ci Madina Ousmane na ci def ya lu Ousmane bim dewe abi sonde mu ne mu ngi or ki la gabi na ton yonente bi ne ko di nga ñew dogu ci fi yonente Seydina Abakar don addi madu ndo Ousmane ka Seydina Abakar bim domam bim duggé ci Ousmane Muhammad ibn Abakar Muhammad ibn Abdul Abubakar Ousmane yaaje Ousmane gis ko aka Abubakar dom mu ne ko domo Abubakar wala mo wotete mo ne mo yow itana ka otel be bula lantel yow yaay may saga be tambi la mo ngara kanan defa ngay jite niti di ma ñew rey bala fa dum dal mu ne mom mu am yermande ak mu wota mu daldi joy ak ya bay mu ne nañ fam bo do ma bala na la fura tambi da rabelo bobu bankat yi amna fuñ agas rabeli ma sa widro mo be nongu ñu widro ak ara da wara mu ne mom dal genn na ci Muhammad ibn Abubakar dima ka Muhammad ibn Abubakar mu ne mom nekatu ci mom mu genn fa wala halo ka mu ne ci kaw lolu mu genn fa buran ñu mool ko tax mu ne ni mom ne dañuy continuer ka mool bay so ko ñu dakh nit ñi ci kër yi bay palé do ñu dakh lañ ci palé bi maison ñu nongu ñu akara wara mu ne mom genn na bu reena Ousmane fa ni lañ rayé Ousmane abala ko anaka mu ngay jang alquranam ci ba fa la dalan do biñ koy ray fa sa fi kahum allah fa sa yafi kahum allah wa huwa samiu alim wa huwa samiu alim ala ko la bon mu ne kadom bu mujjé ci loolu na yela fa lo bon daw mu ne deretam bu ñëk bi fofu la tour Ousmane fa la tan mu ne Ousmane ni la gañu mu ne mbir wi yeb jaxaso araban ko be la general ba so jaro bobo general rew mi yeb o muawiya koku mo nekon muawiya abi iraq mu ngi nekon iraq abi syria sam e mu ngi nekon syria sam bi muawiya be sam bi muawiya neke sam damasco a tore mu dunia be la so jaro ko mo nekon aduna bi yeb sen njitu soldat ba ki wara fu da makka waye xibar bi agana makka mol be hijidla ni ñi ñu ngay aj ko rebelo be madina ñi ne rebel yaangi madina de na Ousmane bi ñoo ñi ngay xex ak Ousmane ki wara fu da general o ma ki bar bi aga ci general bi tan ko rebelo be madina rebel yaangi ci madina ay so jaro lu den na mu daldi yekati ay soldat ak goyte bandiji mu ne nañ dem gene lan fa ye bay ñu daxalan fa ñom ñepp ñu bay president khalifa ñu bay khalifa ba janno so jar ka fo ka bala soldat bu yoy ñew ya ra Ousmane fa fek ray nañ Ousmane bi Ousmane fa bi Ousmane dewe ko be dunda mbir yeb jaxaso
ya wulu fa ñu ray ko comme ñu ray xal di gaada badel ñu ne duñ ko sul sa ya fay sun do ko ñu dañ ko sanni ci seun bi ci jama ay ay fani bari ko du wala baaduma ñu ne tani ñokoy lek ak xaj ni fo mul ke baay ñu ne koku 24 bu magla fo la baala joon na la dimbalu bo mu jentel bi jama mi ak njabotami wala li asuto baade ñom ñoo dem ñu sul ko ci gudi kaburu baara bo ci bamel bu mag bi bakke ko logo bakke ya fofu nonu ene Ousmane la dende ko me ya faala ni bo xamantene lol lañ reye Ousmane o dende ka yela ma mu ne dread bobu nonu borda kras so jere keba ni dem ci njitu soldar bu mag bi Ousmane la musol na do moy Ousmane ak jabaram yi domam ñu dem ci Mawiya ñu dem ci Mawiya ala ba ya ba ne Ousmane te ko Mawiya ak Ousmane tammi ay mbokk lañ ba Ousmane bare Omar la ke so jere kum way Omar mo def Mawiya njitu soldar fofu kodo mo soldier place ba bobu mu ngi amé place soldat barka kafa e ke bela kun way pour yok ko pour mu don njit ñep Ousmane waka Ousmane tamit moko yok dimbal dara kafa mu ne nit yi dem dem ci mom bi ya ali bi ya Ousmane fa mu ne biñu réyé Ousmane rabé lol rabé li biñ ko réyé dara khalifa ñu non ñu dem outil khalifa Omar ibn Khattab di maam Omar ibn Khattab domam Abdullah ibn Omar ñu nako yow lañ def president mom nangul dara mom moya ki kep kuñ dem duñ nangul ya fa aliyo ñawña ñu wax ko alew alew na duñ ko togal lolu aliy la jarta mu ne kero alew mo jar nek president ganaw Ousmane aliy la jarta ben alew mo jar pour nek say ko ba sendi la mu ne way biñ ko bëgge togal ko alfa ka fo la kamol ke mu ne nitu kilifa yi ñoo de taxawal nit ñi de ba rebe ta ci way robele mom duñ ko sax ya sa dootu yaara ñaw ñaw mu ne de wër nañ dekk bi ya fa mom moy ku cipp kuñ ko wax ci madina du de nongu enara la ban alew ñu ñoo mujjé ci alew ka nga Ousmane fa ñu ne ko ray nañ Ousmane de man son nako mo nongul suñu kaddu ni man son yow tamit so nongul dinañ la ray ya lo daara biñ ko tege ci lolu ak assistant mu ne oké dina nangu bal den to lolu way du ngeen ma tand de ma ben jamon ñu ag ñu dajé ci juma ji ya fa mo le ñu wax ko nit yi mo le sun to nit ñi tand ma dina ta kanku la ñu ne ñu daldi beral wax bobu yé bané ko ñu ne dañu dem pour tand khalifa mo le ben jamon nan nit ñi tassé ci juma ji ko Ousmane fa di mina ko Ousmane nit ñi ray ko metit bo mu ngi am dol tara dol ma ñan ni dem ñan ni demun men fal kam mo sindi ñi de togal sax niti wala ngi kondo ma ci kero ko ñooñu seen app bi bari wu de mo man na kero ken neko fa fo jang jang ya ndaja bi tasaro ko aliou la ngi ne aliou lañ tand def ko khalifa mo kal soldier ke bala mo dunda mu ne njitu soldar bu mag bi nité mi duggu yaara Ousmane fa ñu fekka ray nañ Ousmane yaara khalifa bi ñu fekka khalifa bi mu fa aliou ko kana xelo aliou ne bu ken xex ko ma ñu rebel ka fo ne soldier kana mu ne wu rebel buñ xex ak soldar bi ñe soldar ko bekkelo mu ne soldar yi ne ñom dinañ xex de aliou ko kero kan aliou ne buñ xex problème da problème bi fi la doré soldar ne aliou ci soldar yi digënté soldar yi ak aliou soldar ko ndio mo awiya moy njitu soldar bi koku ma awiya ak ñu lu be fa mu ne nañ lañ ré ñom ñëpp baye Ousmane fa ndax ré nañ Ousmane ba sa ñu ne président way ki moy président bi président ko kana fa président ne buñ ré Robert Bebam Rally ko Robert yeb daldi nek ci gannaaw Aliou ala protocole fo mo tolé mom protocole am yi sax ñom lañ men ka lo président ko do ñu dé taxaw ci gannaaw président bi ñom la soldier kaba ko tan mune soldar bi mune lolu du dem de Ousmane Fala ni roy lo Aliou mune ki ray Ousmane ak dretam ñew taxaw ci gannaaw Aliou Aliou ko mune Aliou ne mo Aliou ko mune Mawiya ne ñu fa na baraka bi lolou mune ñi tamit de ci famille lañ joggé de nan manki la yo famille yo xamantene outé nañ arab do na du da ka bi la mune arab nak su ñangé ba ñang da def de jappalé jiiram ñen ko so joro ne rebelé lé kélé mune suñ ne soldar yi ak rebelé nañ xex civilian lobé da kra mune civilian yi nañ fa duggal sen gemiñ kélo ba jang jang mune xex bi da fay tasaro agri bula mune bayiléen bayram Ousmane mo comme yow nitu Ousmane nga ba di afon la kaw mu ci walu mbok raf na makaro bay nga buga far farlo kana ga kelo mune bu ko def xex nga dal loi ñu dem ci loi ala ko may yow mune yalla neena ni yalla mo fa suñu reey sanet yara ya tusu am nga yoon dalantam do fon wa romb nañ aya bobu sa yo mo fa la sa ba so yobu nañ ki reey nit ki ya ki ñu ne dañ koy até ñen ki do ya fa su ko até bi reey ya fa ñu reey ko ni alamané ñong ko suñ ko alamané témer gilem ayo mu fay lolu ni ya fa so jéggalé ah mu firi sa ta ki légui nañ dem ci até bi momo daadu ndaj képp ko xamantene gemi ñam mu ngi
ci ñom ñep ñu yobul len ci ñen ci réla même même su fekkante ne até bi lepp lu mu tek sa kaw su boba lool moy dox mo wuy lu flo be moy ñaar jooni nit yi yep mu ne su ko defé nguur gi continuer ñom mo man ko jandal fi nak gaay dégo wuñu so jaro man son jandal mu ne soldat yi tamit fi lañ nangul président bi tamit bu bugut xex li yep jaxaso banko be mama mune rew mi yeb jaxaso nen sa ngi ko le dend ka yela mana mune wa sam suñu isé mbubu bi ak dret bi ko ñu na ousmane yoro ñu ne li moy dretu ousmane mo ko kumbo fokk la ñi dañ dé joy boy bu ga dé ko o ya amira bay president ñu ne ndax vice president ñu la to lor ñaa ñu ne niñ len tande mo mabla moy mune ken bayalul ken say na dia o president fa ya dessi legui ñu roy president bo ñu ñew tok lo la am ñent di ma sabe di ara aliye journal legui nguur ya be mu ngi neexon alew ci bu tel ñim banta ñi so joro fon bla ba ali faakira ali ñara madina ndax fi lañ reew ay rabbi roble ousmane fa pour adessi mu baye robele ñu reew ousmane ci kanama ko mo be ko lu neñ gaay wax ko sam bekk la kela legui ñep doon na xex ka foy la so joro ka ben nga andak soldari wala la president wala nga andak president wolé da wacce wala nga genn ci gemiñ ci xéewi man ko bé ma ra mune rew mu yépp yëngatu dunya bé ma ra aduna bi yépp yëngatu yo ci lolé ké mune xéx bobu la gaay def sanji lool juromi at ka ñoom jamané lañ juro toma ci ñu né jamana bu yaaxu comme jamano bobu ñu né bari wu dé sété ké même mbala mune amul benn goor bo xamantene kérok fofu ku gañ mu sabbo tojut sabote ba wala amulo fuñ la tafu mo ko kene kene tete mo ne nit ñi ni lañ nekké rek islam ko iraq be kélo ñu yeen sa nga dégg na iraq ñu ngay xé ñu ne misra ñu ngay xé ñu ne ñu ngi yaman di xé ñu ngi syria di xé ma tankor be ñoo wa maka ñu ngay mo ne mbir bi yeb no la nek xani mo fla dina ci ñu ñaar ni sa su taje ñu xé ala ka do banko tam mo ne alew mo ne da bay wër kamol tengo pour mu dalal nit yi def rada dawda mom fu mu ag kélo ci xé bi am fa na ay telephone atama mo ne na ay sa tammi wër dawda fuñ dajé wolou nga ci doko rakku mune ko xex bo moy opu benen xex mune dara munul em fofu dara sanji lu la bon bañ dem ba ci juromel at bu mujjé bi ci lolou nga fi mo be parti ya ñentel bi xex bi dal ñepp doy ci doylu ci xex bi ko na hafizu lu wul ñi nga xamantene ñoo mokal alquran bam ko la dina balu wul mune borom xam xam yi mag yépp jog ci réew mo wilta dem nañ ba fukki jooni ni dara ñu nomawul ñu dem fekk ñi ci ala bi ala yu fon la katamba la kelo ñara president ala ci bopam moy jité xexam mo awiya fon katamba la kelo ñara general ma awiya ci bopam moy jité xexam general mo bi kewa ken bu len doy tuma do sedna ali bulo yeen tay sedna alu ci bopam akamo kebilul fa loxom def dere juromi junni juromi temer nit ci ben bis salo ne ndib wala kamol wala kero mune lendemay ak julli moy tax nit ñi ba kar ko non do be wulo ko mune jurom ñeneenti wer ñu mu awiya fon jaada na ali ma awiya ci bopam ak alew ci bopam waro na ibra kilo data yeen tay suñu commencer ale ka hon al bon te fon mo awiya na jaada def de wax ne jogelal suma kanam ak mawiya mang mom ci meme fa nga kero do wa su ko def kuray sa morom ni kuma daka akamu awiya bay kelo ko wulo ko tay daf de dakh mawiya ci xex bi ci alla bi kena janna ya lu sori da fa wala ñam non lañ nekké nan na lu wulta ya borom xam xamay jog ko kelo yo lo ñu na xex bi nañ ko baye ale na mawiya te ale ak mawiya sen digënté ma da ci ñu dem ati ji qur'an ci qur'an mi mawiya la mo lu son mawiya nité mi nongu ale la mol man ale wu nité ale la mol fa na son ale wu nité mi tamit nongu ale da ma man son ale wu rek mo nongot ako sa ben kero ben ay ben kero ben abawal kero ba fam nek ni xex bi dina jeexal bopam nga ñoo non baba mu ne suñu munal te xex bi dina jeex sar kana fa mu ne bu len ñu até mu ne nañ continuer rek ñu mo wé kër ñu nak ma wé ñu xex mawiya lon ko nañ kero man lo mawiya xamna ne su fekkante ne xex bi taxawal ñu ko ale ba non ale dina ko mun ba mo ke seram ba mu ne way dafa mous de comme ne sa bon mu ne su fekk nekut won sahaba da fa la tafale kala ban da ngay wax ne mawiya mom tafale la do lu kanam ba yaay bi ka say bon mu ne ñen ni duñ dañ ko day saga waye kenn du saga sahaba ñu mo fitna bala de ñi li def fitna bu reey la de ba si na la sonkoro ko de mu ne sa su wuje yaay sen digante xulo sa yon neeku ci de ne sa bon mu ne su nekut won sahaba kala ban mu ne dañuy wax ne tafale kat la ala mol fana mu ne nitami
den non kalbande bandam ni kon dañuy wax ne ñom ay nitu tapale la bari sahabo de bi gane mune way sahaba yi lañ kenn du len sago ale da mala balanda ko kelo ale rek mo bañ mune xex rek ala mo bu ga so am da ale way nitam yi dañ ko lay bañal de ñu ne dede par da ko fon ako mo ayam so jam miskin no la fenda mune mawiya soldat la bo am ne miskin la amu dara batal ak atal la mo ko so am ante mune way nitam yi mo ñoko de nangul parce de lan khalifa do mutan ko ma nek khalifa ma nek ma am khalifa ya bi ak dal bu ka somma way du ngeen mo de nangul sa kon kana an kana ak lolu mune ngeen ne buñ taxawal mune le bu len taxawal ko kala na len dal nga telo mune jang kat yi ñaan nañu pour bi wala bala mol da ko ngal won bi lolu bañe bi gaay bañe rek mune wa ñu taxawal ko na lo daté wul la ko rek mune suñ taxawale xex bi duñ ko yëkëti wat sa kon nga e kon nga ki yeti o kala ta mune ñu jël ay avocat loyal men be ki teo loyal yi nga xamanteni ñoy ñew def arté bi ado ado mo avia amour bon asi commando men no point na problème wul ta commando ko ma do okay mawiya mu jël ki nga xamanteni moy omar bon as ki tax problème bi jog aleko alew mu ne abdullah ibn abbas ala moto abdullah ibn abbas nañ jël koku okento lol koku don suñu loyal balan ñom ñep ñu bañ ala mo ko mande non nitam yi ne koku xalé la ko abou musa al ashari ñu ne ñom abou musa al ashari ko bolé sal ñu ne koku lañuy def loyal ko ma kebal koku mag la mo kende ku bax la bar tafale way du tafale kebal kendo mu ne mag bu bax dinden kalabande ak xalé bu bon ak ke ka def de def sa tawle ñen dool taama di non ñi sen boss xalé la amul bon amul bun as ne sa de yande su nekut won sahaba tafale ba dañuy wax ne tafale ba sa bo romu way sahaba la de ka fa mo kete da nga de wax ne dafa ew e bikene do lon de sa wala kete da ñu ne koku dafa ew ñi ke ba ki pa bi abe donc jema pile la ka mom dina tile ñi yefu ndongo ci kaw ale du ya fo ale te wax na lan ko ya ci lon la no lañ tege xé lon na la kan juro ka mu ne ci kaw ramu kilifa yi borom xam xam ye du la mura ñu daal di japp beurep ale la mo dandam nitu alewi mo awi la mo dandam ma wi tamit nitam yi da ki do ñu daal di dem atew bëri fu rek ki di ñu awé fuñ wara até ko mo fla dor ñu ne ñaari nit rek mo awi la oka ma wi loyam ane ñu do la oka ak ki tamit ak alew tamit loyam fu lo dum bon ko ñom mi rek ñu dugg ci neeg mo gëw ban ku nekk yépp dugg ay taxaw ci ñu kam ben da nañ ci lepp luñ d'accord ñu genn ak lool bëri fu lo dum bon ko biñ duggé ñom ñaar ci neeg alew la oka alew avocat am wala mo kebay moy mag bi mo wé tam dina ma wi am mom bossam moy ka ñen kebay yoti wa ñu mu daadi jay di ko na ke baba yoti diko jey rek aga ko wala di am te ñu la ko di ñaar yow ñeek la waxtaan yow no gisee ñi seen bir abou musa ko abou musa wax ne alew la oka mu ne mom mo nek ngir avocat alew bi ako alew la si ci lo siar mu ne bi alew toge de togaayam bi xex bari na mu ne lepp xex la do affirmant fa mu ne amul ben yefeur bu de luddul rek juliti santé manje mu ne mom lu ngi gis ma alew bon di fess da ya gene alew si president ya bi ma mo awé fa na bon ñu gene mawiya tamit do lu be fa tax ñom ñepp ñu baye nga jibe ñu xet bankoy mo ki len tombo rew mi tande kenn koku don khalifa abi yefunu alew baye mawiya baye doge khalifa kenen nek khalifa fa fulo be blo ñaari gurti e giir yep top koku fa ak na ke waye ko mo ko ha yow de suma kilifa li nga wax ni lolou lu bax la nga ko kuma ma jafay na daw mu ne kon wax bi mom jarul ta ñu barel ko kon nañ ko fi emal ye ñu fa ñame ni ko waxe ni problème be da mom mo ñu nopal ñun ñep noy ko mu ne ñu genn sinniti ñu wax lolou sen dara mo lu kan ñu genn sinniti ñu ge yek ci kaw kon na ke wal e ko mo dande mu ne mag bi netalel wax bi kan ben men mu ne liñ d'accord akonté même fo mu ne man de luma wax automo ala fond ba fon la kon mu ne fek mom jassam mu ngi dugg ci bir mbar bi ala fond sa fon la mu gene jassam ci mbar bi ako mu ne limu wax ala yo le president ci ranka mu ne ale mo ne ka sin jiti president nga bondi mu ne gene nako nga fond bondi nga comme numa gene bi jassi bi ali yo fonya ale u na baye mawi yo fonya mawi ya na baye nga mo do tombo ñu tan kenen koku don president fa fulo be blo ñaari mbotay bi yep top ko kelo ba su ko defé xex bi jé ndéwono mono mom lol la wax oka do ngal dañ ñu kébal ko mune avocat bi mune dégg ngeen li kilifa bi wax até bu lo kon na ba bu lo mune mom jaaram bi mo nekk ci loxam ah bon da bu lo daf ko génné won ci loxam kon na mune mom jaaram bi
mo nga ke mbulodo mune dugal nako sama loxo nga mo awiya ci di man sa firan mune djel na mo awiya ma taaj ko ci nguur ya bi ko nga nako na ci comme numa dugale sama jaara bi sama loxo ako bi mo fla do ñola mune fi ñaar ni rek ño fi nek di alew mo awiya alew ak ma awiya ñoy xel alew de mo awiya la mune su nekut alew ma awiya la mbeke lo la ko mune ci xex lañ nek ñu ko nga alew bon mune su ñu gene ma awiya bon ñu gene ma awiya bebe na lu ñu ma mune kañ lañuy dajje mbe ñaar don ko to ma la kañ lañuy tandal fu ñi banku presidenta mune rew bo xam na mune su nit ñi yëpp jaxaso nak mune yow bugulo ngi demal la fa ki bugut ko demal la fa yow bugulo alew mo fa ak ma ne alew de mo ak yalla mo nekut alew kay mo awé président mune mom def na ma awé président ay la ay la bi dum amru bun asiyahu do non o kañe omar bun as bi mu waxé li avocat bi mune nit ñi jaxaso wat nga ci president mune def na ko president mo awé mo ko wi mo awé ma awé na nitamine wi mo awé ko ne massa ci ran ngi na jël nañ nguur ya bi leen ñen do lu kumbor ñi ñi joy o ka fu lol ko man tala wal mune ñaari avocat ne li nekul li lañ tassa nga itako yela mo bo mune ko ah naka lañ tassa bi ya na gene nga sa nit man haram o kal da mal ken ñom ñaar ñu commencé xer ka fo de mune mir bi tassaro alay fo mala o ka ja fa mune alew mom ci bopam gisul avocat mi bom de ama xani ka muru alew mune gi ñeme wut fur delu ci kaw alew ane ni to rota mom ak xol bu naxari ñoo alew la mol 500 alew nit nité mi ñu démé nonu fu dara alew ñu aga ci alew e ka ja fa do ñu ne ko ni lañ ko waxé ak ko nga fa len mune wax na len de ko nga na ci lo ne na len buñ bay xex bi dina ñu no la ñi dinañ lañ ñew mun alew sawu ngeen wéddi mo ko nga na ñu ngey o ka mune ki buñ ko def suñu avocat ñembe ñe bandi jëm ci yépp bandi lay ñew pile afala bandi ak mu ngi ne mu daal di def yefu bandi yanta def ci law tara na man de dotuma xexati ne ale la mol ko mu ne nitu alewi ne nga balam nañ bañ nga ki lo ko dem ñu continuer xex aga man to alew na dedet ga say mo mu ne ñu nako legi lo aga man ke president mu ne nekul president mo awé la president ma awé moy president ba non mu dina ko top eh ay fora ñu na lol du fi am ya siya ya dak la te ñu si lañ commencé mu ne fi la pour nek siya mu ko ali la mol talata talata mu ne niti alewi ni lañ xajalo ci ay xajalo lol sabar sa alewi ñen ni nak ñu muñal alew nek ak mom lol man sabar ñen ni nak ñu bañal ko ñu sabar ba lol mu ne ñu xamantene ñoko bañal ko nga kelo ñu ne nañ xex alew man so alew nongul xawari yu nonu xawari yu ni wala ya fansu sa do fawlo wo ko ñom dañ samp sen dekk bop ci alew ne alew nte ñom neku ñok alew ene mawiya ñu neku ñok mawiya ko fay be ken ñu ne fokk ñu xex gaay yeb kero wul ñu commencé kuma benen xex mawiya man saata mawiya ni la jele nguur ya ali lo balan nal ali ko bañ katam yoyu ko mo sa bo mo kafiro mu ne ñetti nit ya yefer la wol ñen na faalam ñu ñet dañ leen wara ray ko ali mo kafir ba ñu ne ali mom yefer bu mag la mo awé de ko ka kafiro mawiya tamit ñu ne ko yefer la yo ke setan ñu def nañ ko setan ala oka mu ne avocat bi tamit ala emisran ko lokuma ndaw emisran sen commandant mawiya mo ron ko ma wé délo ko fofu la palace on ci palace on o governor roñu governor bi ko mo bandi na ko tammi bandi ko ci de ko ko mo dog ki roñu mo sa bo be ñana ñu ne ñett nit yeb dañ la wara rey ya karma ra ñu jappa ab wer ya ti lawu da ñu jappa ab bes ko suba ñu ne ci suba ci o suba salwa mo ne ci suba bo pour ñu mo sa bo be pour ñett nit yeb dañ la wara dama fa la saba ki ñu yoni ñett nit ñu leen de wara kenn ki ñu yoni ko ci alew ya dol ci ma kenn ki ñu yoni ko ci mawiya ya dol ci amur kan amur bun as ko ci amur bun as men dara alega mune ki dem ci alew ko ñu lon kar suba be fa mune ñu waxtu ci suba ñu ray ñi ñep yam rom men di posino ñu daldi nandal paka bi posino adan dara alela bunda mu daldi la xatu ci gannaaw neegu alew ya suba wa dam ñu bi gaay nodde alew ka bi da suba alew ne da fay geen pour dem julli ji suba ala la bunda yelo nu muy ubey buntu bi ka tu bantu mu jam ko mu jam mu jam jam ko bom bo ray ko ko posino ndal yi posine bi duggu alew bar mo la di mo manam yaram bi yepp tokew ma manan ko mu leg mu niñu ko def dara alew fa alew dal di de ya do ki mu awiya ka ki ñi yoni ci mawiya ofna mawiya balo de ko tan bi jamna mawiya o suba ci suba ci osu ya men ki commandant ka ki ñi yoni ci ci commandant bi ko na dama da suba kero mom demul julli ji suba o kañi o fo kabi ala nay bolé mo sala nay bam bi mo
jité nit adala fi ndibal ya mom ñaaka gennam wala kana motax mom mu reccu ba ñaar fafulo way ñaari kilifa yol balo le baro ñom ñep yi gañ nañ len alu faat alu wu de mo awé même président mo awé nga xamanté moy président adé jaara la beto lu mom mu am fajj kat yu baaxé ay docteur ba do ko mandi mo o ben docteur bu mag forcément ben faat mu nako posine bi dina ma ray mu nako ciéno lan lañ mëna def ak ko ci la fa mu nako ñaari yon mo fa nek ci faram faram dem manam ñu jël la ñu xar la ak safara o mbando boru do yeen fi min dal wala amna benen garab bo xamanteni ñu nandal la ci posino be fi dina gene posin bi yeb seram ba no te wete don so way su lolu amé do to nek do amati dom le ak wala ko dañu dimba jani mu ne ko lolu mo gëna woor pour lak ma safara ko baye jir ba den ci len sodo mu ne comme mom amna benn dom ak wana dando mu ne naim ci koku ya men di posino ya men di boro non lañ ko nandalé garab bi posino ba mu dali gene posin bi yeb wuro na ra baram lo jaar ko defé ñu faj gar ki yaram bi mo wé kana ma wé ni la recc ba lu dafa jimo mu né dunduna ñaar fukki at mu ngi nekk ci khalifa alayhi mom deena ni la nekké bi ra alayhi far bi alayhi dewe ma si bo war mu ci ba gëna bari nak ala supporter mom supporter ko do sonu ma wé ñu né duñ nangul ma wé de alayhi den keba alayhi domam bu mag al hasan yewatolo koku gaay gi jël koku ñu def ko khalifa li nga khalifa mu ne biñ ko defé khalifa yeno be ñola koku ñu ngay xex ak koku tamit karwo ye juroom ben wer ba na ko etem su le waxe ni ñu ne ko nele ak wala ñu ne kam fa la jaa ne ni ngeen defon suma baye al balam balanta bu ngeen bañal ko fol ya fa ba ngeen rey ko ako duna bebe mu ne aduna bi yep nañ dajje alu mo bebe ñi nga xamantene ño faral alu ñoo ñep dajje mo alu mo bebe ñi dajje ak mawe yep nañ dajje kuma bada mu ne amna kaddu bu mbuga wa ma faral mo mu ne waxul ni tammi de bi mo alu ne duna bebe bi mawe ak ni tammi yep dajje alu din ke ba hakka alu domam bu mak hasan ako mu ne ala fitna bu mu ne nañ baye fitna sambe nañ ci mu ne legu nu ñuy def ala nga d'accord do non leg nañ d'accord amu awetu ma sa ñu baye ma wess nguur ya de si rambla mom dina ko baye togu bi de tra non ñun ñep ñu top ma wia na si yo ba mune su jéxalé atam ma sa su ko si nguur ya na be fala lo men kéro bi mi dé akana din tolo mune bum tande domam akana la pati tolo bum tande patim na de far mom su gaño akana mi si mol men ñaan julit yimu fekke yemo tolo ñoñu nañ tande ay ga khalifa mu don khalifa ya xex bi daj mune mom lol la gis lon kelo way waxtu bu ne di xex mu ne nañ baye lol ak roba ni fi banko ni genné légui xex ci rew juliti mawiya continuer khalifa ya mom lol la wax ko yaram mawiya mo lolou neexon na mawiya ali la mol kan fa ko rek wa alawi ñu gëna mérat ko mëna nañ bo kila ne mol man ka ñu ne lu tax xalé bi di def li té waxtanu tak nit yi ak na fa yéta bu son mu ne suma len ko waxé du ngeen nongu ak ata ma ci wax mu ne mom nekkut ak ata mo wala mo mu ne mu ngi top ma wi al hasan ra ko wé ko dimi al hasan mom mbiram metti won na la mëna na yo je lu tax mu def lolu yu dara posino joy du morot ñu dem defal ko posin ci lek ya dama de posino ñu lek loko posin ko al hasan tamit dé ñu ko ñom sa mbir ni la démé mune ñu ta tek ko fofu mune ndax bu Hussein te wala insha Allah ne ala lañu ne tambir mo te su nekkul ne mbiru ndogol yalla bo xamne mo den no alu no mu awel sa bol te mune ni kon mawe ak sahaba mi duñ don xex de wala kinna la bara la du mune way yalla de yalla mom moy def lu ko neex lu ko neex rek lay def ñaar témer juroom fuk ak ñet yeen nit yi mbe legi suratu bakara lañ ñu yeen ñi nga xamantene gëm ngeen yalla na ngeen dépassu ci lenn lo xamni loolu lañ yalla wërsegele bala ayata yom lo bala mu len di ñewal ab bes la ba on kan kolar ci fek duñu yebane ci wo non ci bes bobu nonu wala khulatul tariyata te fofu du am xareto la safadu bel do te gerok du am kula ramu kafirul damat wa ci digante yefari wala kafuna kafiru mu ne kerok yefari nak ko mo wolu te kerok ñom zalmo lo mo ñom ño nek nit yu bonni wala fantoni kerok ño ton sen bop ñaar témer jom fuk ak ñenen allah ala de yalla de la ilaha manzarik amul ben bour illahu fa'ala ludul mom yalla hayyuma sabadu mom yalla la buy dund men da fa'ala mu ko amne dudé qayyuma sembo wa te yalla dolem bari na lola ta boy mom mu ngi taxaw du dal ñina ayatul kursi mu le bi moy ayatul kursi mom mo nek president ayay ayo bi ayay yep adama bi la ko moy sen njit soro la karo si walu soray fadil
fatiha moy njit bar ayo lak way ayay ayatul kursi la takhudhu sinan min qabl kalamun mun yalla dudé nelaw wala nam tak wala nelaw lahuma son de mun moy lepp mu ko amé ci asaman ci ak lepp lo xamné mu ngi ci souf bi manzal la je mala man mun kan moy bour manzal la je mala kan moy ko xamantene ya so am be kan jolo mom dina ramu ndahu ala ya ci yalla illa bi izni ala man luddul rek yalla nongul kafirul ko moy yefari nenañ do la janaw ñom sen xërem yi ya je keban so gisé ñuy bañ alkiyamaram ya ay bisu penj wol be kan jula ñom de dinañ len so gisé ñu len di jaamu ñu ala bolam ala ka wala baye de mune yalla lool lay daxa fi ibu ka fa dunya jaam mune do de wax ci aduna bi fi ara ben kan jula diw momay ramu do ka kan jula man may ramu diw abe wala la lepp ci yalla la ne alkiyamaram be ala ndax kaddu yomal qiyam lool yalla ko yo motax kan jula ken du ramu ci alkiyama wala fa me yak luddul rek yalla kum nam mu def na la fa yak me yalla su namme pour nga def ko do jalo da kan jula mune kon xerem du ko fa def ala man la fola yalla bugut lool da ka fa kan jula te yefer wi ken du ko ramu musimala karo mune ci walu juliti talbol nang karamo talibe ak sen serigne karamo be talbol kan mune serigne bi moy ramu talibe ana mo ken ak nit yi baye dinañ def ram malaikaul bakira malaikaay dinañ def ram am na doon bakira yonente dinañ def ram ba ala do point do way yalla de moy joxagn motan kan do pour damal nga ram mota warula kan wala nga ramo juram ñaar fu motan kan wala nga ramo temer nit kar nañ kar diw ak diw ala bokk yalla dina def lo defna kan juro yow su ko defé nga dal yalla mu ma lay fon belo yalla de xamna lepp bayna ay def même be molu ñaati li nek ci suñu kanam wala mol kamenge nit yi luñuy def ana alkiyam ak ayoma kiyama yalla xamna lepp ma khalfu ha nemen be mo ak li nga xamantene mo nek suñu gannaaw dama benk li nga defut ana men do aduna ak li def ci aduna yalla xamna lepp wallahi fi tuna mo ko ko ren kat no mune kenn do muna wër yalla ci dara ci walu xam xamam ala la non do fanda yalla xam xamam yatuna mo da be lon kenn do muna xam lepp man nga ko da to so mune soose xam am nañ tour bi non do ko do man mune xam xam de tourom bi yeen non do man moy nga xam touti man lo jamaala moy nga ñak xam lu bari ala la londo be londo mu ne ken du mu na xam xam xamu yalla lepp la du ma sha fa la fe lu do rek mom yalla lu mbugu nga xam ay fa kon do man manam app bu mu laj may nga xam lolu wa sha ajruwa mu ne de yaatu na de kursi ala la man sa fi manam si togu yalla bi sawarulo juram ñaari asaman asamaari sawarulo juram ñaari mo gëna re juram ñaari asaman ak juram ñaari suuf sawarulo mune juram ñaari asaman ak juram ñaari suuf ñaa be fay la kursi ko lepp soko sande ci kursi yu abe mune leen kon na men be bu lay melni sa jaaro bi ci saloho ñaa fay fora soko soko sande ci fora de sato man de wala ci desat bi num ko fessut nonu yow ñu fraade la kursi fa suuf bi ak asaman non la dul fess mune kursi fay la resi kon mune so jele kursi tamit nga sande ko ci arab fa na dum ne jaaro fay de melni nga jël sa jaaro bi sande ko ci ala bu mag ama fa ñaan num ko dul fessé wala ko wati kursi ala londo fanu tax wala nga new xam xamu yalla de yatuna asama de fonse be sando lepp lo xamne da mu ngi ci kaw asaman ala londo kulet la yalla mom passé na xam xamam passé na wala arda num banko ak lepp lu nek ci souf wala ya odu hama ala bi sen de wala li de di suti yalla ci wala xuma sawna banko da fon tanko ni mu len di oté sa ora ala bi ci mu ne kon yalla mu ngi bisi de ka bañu be kalam pour xam li yeb kañu be pour def li yeb sa ora bi ci la kon yalla mu ngi ak on da sent amam bi mu ne lol du dara ci mom sa no ban ko ma kul ya yalla de asaman ci ak suuf bi disaluko xwata ala te mom yalla al alim ma sa ko do taron mom yalla ku kawela de al azim ma sa ba te mom yalla bur bu mag la te mu fa tollu ne nya temer jurom fu ko jurom ayatul kursi moy ayatul kursi la ikraha forcer yalla mu ne amul forcer dina dina ci diine bi dina la karo mune diine bi ci walu diine bi amonda al halul lam mune dafa melni ay mbir la rek ki la bura arabo lako ya yonente mo ngi joge ci arab yi ya ki wala ka ngi yonne ko ci ñom da be da be mune aduna bi yepp ñun sen gemi ñun ci arabo la karo mune ci arab yi fo ke muslimoti bu fo nga don julit fo ya fa wala ñu reey la
ci la kala wala mu ne yonente bi lol la ba nim tuba wala mod mu ne way su de tuba bi la way ke me si mod fo nga don julit wala na mod wala nga fay namo wala ya fa wala ñu reey la ne ko te kala mi si mod mu ne so ne do nek julit e ko be namo jor nga ne da ngay fay namo e ci tuba bi ya mu nga nek ci tuba bi ya wana alako mota yalla ne la ikra force yo te ah amul force ci dina jena ci dina bi kana tuba bo lol force mu ne bul force tuba bi de di no ñun ci kaw dina bi katta ba yena rasul kando ko itale mu len ndax mom taxé bi mom lér na dé ni na la gay fi bandé ak man jogé bayé ko ci rérangé fi lo nan kando mu né rér ak djub wota na lool mom ragné ko na dé tuba bo la soudé mu né tuba bi ragné nañ ko ma yakru ni men kafir mu né way képp ko xamantene wédna bi taxou di sétan lu jala manam sen xërem yi nga wédd xërem yi o yomina sonda billah nga daal di nangu yalla fa ka di stax ak wala mu ta roj mu né koku mo jappu dé da la urwati djul wala boom bo xamné alors quand même be bambane boom bu dëgeur la jappu lanfisamat kumtu damantala boom bo xamne amul dogu kay la hajulon ci boom bo xamne amul dogu kay ci mo ne lan lay misima julon mu ne so langa mo si boomu islam bi wala qur'an wala wala alquran bi wala kilala wala yonete ko julo to kumtu mu ne boom bo du dog de wallahu ala mu ne yalla de sama mo yalla ma def makam be la de deg kaddu yeb alima be lo ci xamna lepp tam sama fa tallu no won temi nya temi durom fo durom ben ayo ko benen aya suratul bakara ci suratul bakara Allahu ala de yalla de wala yulla jadala molla alfaati mom mo nek njitu ño xamne aman mella dala ni gem yalla li mana molo moy ni gem yalla alfa ma alal sen kilifa yalla la de mal molo ni man nasir alfa beda be la mo ñom dañ am kilifa bu ba yukhrujuhum yukhrujum ala ka li mana molo fintin bi yalla day genee ñu gem manazul maraka badi boko genee len ci lendem kafira di bo ya manam lendama yefor ya ka boko no pour genee len fa jota li mana ngeen dem ci iman jahiliya di bo manam yey bi ñaka xam ke bonda ko no pour gene la so da londo fane dem si xam xam le ay xam xam al jahlu zulumatun wal ilmu nurun ila nur yata noro era londo noro kon moy nga joge si ñaka xam bobu lendem la waye xam tamit leraange la su ko defé ñu jele la ci lendem yobul la ci leraange karam bala am di bol mune ñaka jang de lendem la de karala noro de mune jang moy ler karam balo nya fenki da mune ku jangul dafa gumbore karam na la nya kelje mune ku jang koku mo nekut gumbo ngoko ko no ku lo karam no mune ndax da nga de muna jang alquran nu ko binde bay ma fasar way yow nuñ ko tekke xam loko nya be la mol kam kelje dikke mune nit ñi de ñi ngi gis ne yaangi am bodde way fogg ne yaangi gis way ba legi gisangul ya la ka suratul bakara ya tak mune xam nga ne suratul bakara mo mokal nako ya fa ne karam daane daara xamni ma tang agali ngoko si daara bi ci tamé ci madrasa nal ben dañ ko ana kamale ka e kela ji wakal mo sunen agé ci jangé kayay alqur'ané da nga dé muna matal sahiji ñu sun karo lo ngol kela ji wakal mune wér koor bi bis bu né nga matal sahiji yalla ka tambe jannal mune da nga dé rombu fi dé bal ko ñu ñoo bébé ñu ko waye comme façon wax bi yépp mu ci bir alqur'ané mune yo lon ndax xam nga lolu wa ma tafsir lan na lako mune motax jang ka tafsir né né e ko ano ku lo kare ma fasal ñu né nga jang ni alqur'ané te tekki wu lako misalo benté ñu né misal bi mom tombé na ak yow dé fa lu dun de qur'an mune dafa melni mom dañ jël mbam ñu seuf ko do no ba ko ndamal mune ba nga xamna dañ ko seuf mom ko na fasoro mo wajib mune motax tekki alqur'an mom wajib la ko na tanko mo kanakur mune nak mokal alqur'an bo mom dañ ko sopp rek alif al ya kanakul ke farro dal farro de kanakul luñu sopp ngeen def ko farata luñu faratal ngeen def ko luñu sopp alayen dara ballo mune ngeen samp dara yi ma yam bu njambal no ngeen samp etage yi kari faal ken ko baajo mune weer su dewe ngeen di afay ha ndon ngundon be ko na tangol mune wanis mo do mu ngay mokal alquran han lak dari be ko kara mune lak dari ci bopom yow mun lo ko jang sa ko kwana fasal wala di mu na tekki alquran wonde mune du mbir bi du lol de jema datu dulal du mune fofu mom de commencer kay la amon dana ndo karanda mune def melni bu ñeek bo suñu jange kay daara yi la man melni karanda la dan do de kol ko ndi afanti le ba mune ndax ñi jangal ci daara bi ni rek en fofu ndax ñoy de len de owe afam xane afam toy bi ka fofu mune afam sax luñ la ko de wax de sax ko fi la demé mot surtout ñu naan la borom xam xam bi ni mol ko be karam da nawat legui tay su nit ñi bëggé amal jang ci lool al wakil mune nañ wakilu karam do jangale kitab karam ñu jang téré ko na fasaro ñu tekki téré allahu ala mune yalla de wala yu la jël mol la alfalam mom de kilifa nit ñi la de lolu mol la ko ñi taxawon nit ñi amana mel la da ala ñi
ki nga xamantene ñoo gëm yo ko ñu akke bon dina leen gënné mëna noro no mëna ñu akka wadi bokk dina leen gënné ci lëndam ila nor kra noro ñu yobulen ci leer wallahi na mol waye nit yi nga xamantene kafara kafara ñom tamit